ku bëgg a gis nitu aljana buy dund ci kaw suuf. ku bëgg a gis nitu aljana buy dund ci kaw suuf. xoolal suñu baay Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. xoolal suñu baay Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Cheikh Abdou Khadir Mbacke imam doomi Serigne Touba Khadim Rasoul la ak soxna Aminata Bousso moom Serigne Mbusoobe Serigne Abdou Khadir Mbacke mi ngi feeñ jamono ndaam daaru Halimul Xabir kër Serigne Ndaam Abdourahmane Lo aljumma ñetti fan ci weeru muharram 1333 ci atum jullit dëppoo ak vendredi 20 novembre 1914 ci atum tubaab Serigne Abdou Khadir Mbacke bi mu feeñee jamono Serigne Touba wax na ci moom wax ju rëy seeraloo ko maam Thierno borom daaru Moxti mi ko doon tuddi bokk na ca wax ja nee na maam Thierno Ibra Faati na nga yeexal sab dox ndax képp ku léegi sunu borom dina ko jéggal ba keroog ngay dellu si sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moo nekkoon ñeenteelu xalifa yoonu murit Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke doon na ko teel a ajowoo jëm ci boromam nekkoon ku maandu te ragal yàlla bëri woon xam-xam lool bëggoon mbokk daana ko jokk nekkoon ku sàmm bëri woon yitte lool fonkoon di islam bëggoon sëriñ Tuubaa kii mooy imaamu tey ak ëllëg